الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين noo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala ci baaxe gi nu baaxe nu fekkee seen bis bu am solo bii bokk ci ay bis yoo xam ne baaxoo ngeen koo defe fii muy ab liggéey boo xam ne ni ko mbokk mi junje léegi liggéeyub lislaam la boo xam ne ku dib jullit ku ne war nga cee am ab cër moo xam woo nañ la ci moo xam woowuñu la ci xam naa rek bala ma dugg ci biir tomb bi dëgg-dëgg bi waral waxtaan wi dana gën a soññ mbokk yi ñi gën a góorgóorlu ci liggéeyub commission bi rawatina ci wàllu communication ak yëgle commission bi bañ xam liggéeyam ak ni muy liggéeyee jàpp naa ne fi mu nekk jaar ngeen ci yoon woo xam ne mooy yoon wi gën a wér ci amal commission buy séentu weer mu di région yi nga xam ne ñoo am Sénégal fenn fu nekk ay nit ñu leen fa toogal muy ay représentant am fa ñooñu jaadu na ñu bind loolu ci benn rapport boo xam ne fenn fu nekk danañ xam ka fa nekk wala ña fa nekk ak seeni numéro yu téléphone ñu tasaare ko ba mu àgg fu bari bañ yëg ne li ñuy wax ne commission bi Sénégal gépp la wër du ay waxi kese waaye lu wér la ndax ay numéro ngi yoo xam ne ci dëkk yi la nekk kum neex sooy boo nga woote boo wootee da nga jot diw sàngam te boo ne koy ndax yaa nekkal foofu commission bi mu ne la waaw kon bés bu xabaar dikkee bu jóge foofu ñi xam ne kon ci lu wér la tegu woon jàpp naa ne wet gu mel noonu bokk na ci ngeen war a jox itte tomb bi nag moo di ru'yatul hilaal wal ahkaamu al mutaalliqatu biha tomb boobu la mbokk yi sàkk woon ci man ñu sànnil leen ci ay kàddu ci comme loo xam ne waxtu bi dana ko maye insha allahu taala séentu weer nag dafa bokk ci mbir yu am solo yi nga xam ne jullit yi dañ ko war a boole ci seenu dund maanaam jamono wërta dox ba jullit yi àgg ci bàyyi séentu weer ci dund gi la bokk ndax jubluwuma rek séentu weeru koor ak weeru kori ak weeru tabaski waaye weer wi nga xam ne mooy weeru lislaam wii feq ñu di ko gis muy dox di suux saa bu feqee bu nekk jullit yi war nañ koo xam saa bu suuxee war nañ koo xam li ko waral mooy atte yu bari yu ci aju borom bi tabaraka wa taala daf ne yasaluunaka an il ahilla qul hiya mawaqitu linnaasi walxajj danañu la laaj lu aju ci wàllu weer suñ la ko laajee nee leen weer day dafa nekk jumtuwaay boo xam ne nit ñi ci la ñuy doxale seeni waxtu yi jaamu yàlla ci lañ koy tëre ak lu aju ci aj su ne woon mawaqitu linnaasi ginnaaw jullit yi lay wax doyoon na waaye wal xajj ji li tax mu teg ko ci aj dafa doon lu rëy loo xam ne ci ponk lislaam bu mag a mag la bokk boo xam ne moo tax mu tuddaat ko waaye tuddoon na ko ci biir mawaqit yi jullit yi aajo woon nañ séentu weer yépp lu tax mooy atte yu bari da cee aju moo tax ci kayit yu ma tiim li may tàmbalee mooy al ahkaamul mutaalliqa bil hilaal atte yi nga xam ne ñooy tegu ci séentu weer ba noppi door a wax nag ci weer wi kañ lay sax ne feeñ na ak yu aju ci yooyu lu baree bari ci àtte sharia yoo xam ne jullit yi dañ koy dund bis bu nekk daf ko wékk ci weer boobu bokk na ci yi ci gën a fés woor koor nag buñ ko waxee shahru ramadan moom moo ci jiitu ngir nit ki mën a woor wala ngir faaw day séentu weer door a mën a woor bu gisul weer du mën a waaye bu ñu waxee koor rek
jubluwuñ ca rek shahru ramadan, ndax kooru ngàtt nga yu ci bare bari ci séentu weer ci la sukkandiku. yow mu arafa mi ngi fi, bisu arafa mooy juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski. suñ séentuwul weer duñ ko mën a xam. li ñu tudde al ayaamul biid weer wu ne ma nga ca, mooy ñetti fan yi nga xam ne mooy fukk ak ñett, fukk ak ñeent, fukk ak juróom, ngir ñu mën koo xam faw ñu séentu weer. li ñu tuddee ashura ak taasu'a ñoom it koor lañ, ngir nit ki mën koo xam muy juróom-ñeenteelu fan ci tamxarit ak fukkeelu fan ba, ngir ñi mën koo xam faaw ñu séentu weer. kon loolu lu aju ci koor la. loolu ma joxe ay misaal la yoo xam ne ay jaamu yàlla la yoo xam ne jullit bi benn mu nekk farata ci moom wala mu nekk lu feddli ko ci moom, wala mu doon loo xam ne luñ bëgg ci moom la mu di ko def di ko dolli ko ay tuyaaba, te mënu koo def li fekk séentuwul weer. ñaareel ba alxaj ak muy aj. kenn ku nekk xam na ne aj ngir nga mën koo def faaw nga séentu weer moom itam, ndax weeru tabaski mooy weeru aj, ci la aj di am. waaye mboolem manasik yi nga xam ne ñoo nekk ci biir aj, maanaam pratique bi nga xam ne ki aji moom lay def, yu ci bare bari dañoo tënku ci séentu weer. kañ la nit ñi dem Minan dafa tënku ci weer, ndax juróom-ñetti fan la ci weeru tabaski wi. kañ la ñuy dem Arafa dafa tënku ci weer, ndax mooy juróom-ñeenteelu fan ba. kañ la ñuy tabaski sax, tabaski nga xam ne ñépp a ko bokk moom, koy aj ak ki ajut, maanaam jouru tabaski bi ngir ñi mën koo xam, moom itam ci séentu weer ci la tënku. waaye ñetti fan ya ñuy def Minan tudde ko ayyaamu tashriq ngir ñi mën koo xam, moom itam ci séentu weer ci la tënku. kon aj ak mboolem lim làmboo ak tabaski ak ya ca aju, yooyu yëpp jullit bi day séentu weer door koo mën a def. al iidaani mooy ñaari iid yi nga xam ne moom la lislaam xam, muy korite ak tabaski. kenn mënu koo def te du dangaa séentu weer. buñ ñëwee ci al idda muy iddatu talaaq, ki fase jabaram joo xam ne iddaam dafa aju ci ay weer, ndax amaana dafa ndawe ba gisagul reegal, wala dafa mage ba gisatu ko, su boobaa ñetti weer lañ koy nattal. ñetti weer yooyu niñ koy xamee, waxeesul weeri tubaab yi nga xam ne da nga naan octobre ak novembre. su boobaa weer la ñuy séentu ba xam ñaata fan ci weer wii ñuy séentu ci la passé ma amoon, ñi tàmbalee foofa di ko lim ba mu mat ñetti weer. kon ci séentu weer la ñuy mën a xamee idda jooju. iddatul wafa ci la gën a leere, ki nga xam ne dafa faatu bàyyi ay jabar ñu war koo ténji. loolu ngir ñu mën koo xam, ñeenti weer ak fukki fan yooyu weer wii ñuy séentu moom la ñuy wax. faaw ñu séentu weer loolu door a mën a sotti. bokk na ci ahkaamul gaybati wal mafquud, nit ki mën naa takk jabaram bàyyi ko fi xëy tukki, kenn gisatu ko, kenn déggatu ko. dañ koy nattale ci ay at la boroom xam-xam yi wax, waaye at yooyu buñ koy nattale weer yàlla ñuy nattale ba mu fi jógee ba léegi. buñ xoolee weer yooyu su demee ba mat ñeenti at, boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne kooka mën nañ koo jàppe koo xam ne ku dundatul la, ginnaaw kenn déggatu ko, kenn gisatu ko ca jamono yooya. su ko defee ñu digal jabaram mu ténji, su summee ku ko bëgg a takk mën koo takk. pour ñu xam ne ñeenti at yooyu mat na, weer wii ñu séentu moom la ñuy compter ba xam ne loolu mat na, waaye waxisul weeru tubaab de. taxdiidul ashhuril xurum, li borom bi tabaraka wa taala tudde al ashhurul xurum, muy weer yi nga xam ne
yu lislaam jox respect la nga xam ne bu ñëwee sax su fekkee guerre dafa taxawoon dañ ne teg leen gànnaay yi ba mu jàll ngir nga mën a xam weer yooyu da ngay séentu weer wi door ko mën a xam. taxdiidu sinnil buluug, ndaw li kañ la ñuy xam ne matal na at yi nga xam ne lislaam nee na su ko amee mat na mukallaf, loolu séentu weer la ñuy mën a def ba xam ne moom mii am na nangami at. waaye at yi di su ko compter ci janvier février mars avril kenn du ko seetlu ci loolu. fi ñu koy compter mooy weer wi ñuy séentu nga xam ne mooy weeru lislaam. dem na ba ci sax taxdiidu al umr, xam kii ñaata at la amagun, ndax loolu léeg-léeg ay at te tegu ci kaw loolu. suñ demoon ba bëgg a tànn imaam tey, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ya ummu nnaasa aqra'uhum li kitaabillah, ki ci dàq jàng alquran mooy doon imaam ji. nee na fa in kaanu fi lqiraati sawaan, su fekkee ne ñooyam ci am njàng, fa a'lamuhum bis sunna, ki ci gën a xam sunna mooy nekk imaam ji. su fekkee ñooyam ci njàngum alquran mi yam ci seen xam-xam sunna, nee na fa aqdamuhum sinnan, ka ca mag. ni ñuy xame ne kii moo ci mag, faw ñu xam ñaata at la am ci lislaam, te ngir ñu xam ñaata ati lislaam la am faw ñu xam ñaata weeri lislaam la am, ndax su boobaa weeru lislaam kenn mënu koo xam te séentuwoo weer. kon ay atte la yoo xam ne jamono mën naa dem ba jaxase ko, nit ñi wëlbatiku di compter ay weer ci weer yi nga xam ne moom la tubaab yi teg ci calendrier, waaye yooyu bokkut ak atte sharia, kenn du ko atte woo. kon mbir la moo xam ne bu mat a bàyyi xel la. loolu lii ma tudd nii ay misaal la ci ay atte sharia yu taxaw yoo xam ne jullit bi daf koy dund te du mën a sotti lu dul dafa séentu weer. kon nag seen liggéey bi du liggéey bu tuuti, maanaam da ngeen war a jàpp ne yéenay sukkandikukaayu xeet wi gannaaw yàlla ci xam lu bare bari ci atte yoo xam ne dañ koo bëgg a dund tey, ngir ñi mën caa am xam-xam bu leer, yéen la ñuy jokkool ngir mën caa am lu wóor. kon responsabilité foofu la toll, tuutiwul nag. loolu mooy tomb bu njëkk bi. ñaareelu tomb bi moo di weer ci boppam kañ lañuy wax ne weer wi feeñ na, sharia nangu ko. ñu ne weer wi feeñ na, sharia nangu na ko. loolu ci ñaari mbir rek lay am na ñaari mbir yoo xam ne bu ci am lislaam nee na kon de weer wi feeñ na, atte yooyu yi ma tudd yépp mën na caa tegu. ba ca jëkk moo di ru'yatu hilaalihi, ñu gis ko ak bët. ñu gis ko ak bët. borom bi tabaraka wa taala nee na fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu, loolu ci koor la. koo xam ne gis na weer wi na woor. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida raaytum alhilaala fa suumu. ñaari xadis yooyu ma wax, maanaam xadis boobu muttafaqun alayhi la. moo xam jullit bi da koo gisal boppam wala dañ ko koo gisal, te gisal googi xabaar ba agsi ci moom mu yëg ko. ñaar yooyu ñooyam, ndax du caagi ni kenn ku nekk da ngay séentul sa bopp ba gis ko, boo ko gisul doo woor. nga xam ne nit ñi mën nañoo xëy nga ne man séentu naa gisuma ko kon du ma woor. déedéet, yow mi ci kër gi, ki bokk ak yow ne ci kër gi di séentu, bu gisee war na laa yóbbaale. ki ne ci geneen kër ki ne ci geneen kër te bokk ci dëkkandoo yi, bu gisalee borom yi dëkkandoom war na leen a mën a yóbbaale. ki nekk ci beneenub dëkk bu bokkul ak dëkk bi nga nekk war na la mën a yóbbaale. ki nekk ci meneenum réew mu bokkut ak réew mi nga nekk war na mën a yóbbaale. kon benn nga gis ko ci sa bëtu bopp, wala ab jullit gisal la ko ci bëtu boppam. Abdullah ibnu Abbas radiallahu taala anhu nee na benn kaw dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de gis naa weer wa, fekk ñu di ko séentu. weeru Ramadan la woon, maanaam koora waroon a dugg. lu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, atashhadu an laa ilaha illa allah, ndax yow da ngay seede ne laa ilaha illa allah.
mu ne ko waaw atashhadu anna muhammadan rasulullah ndax seede nga ne muhammad ndawul yonent bi la ndawul yàlla la qaala naam mu ne ko waaw mu ne qum ya bilal fa addin fi nnaasi falyasuumu gadan jógal nga yéene yow bilaal nga yëgal leen ne suba bisu koor la xadis bu wér kon mbir moomu ci lañ mën a mooy benn bi nga xam ne fu mu amee koor war na ñépp mooy ñi gis weer wi ñaareel ba moo di weer wi mat fanweer séentu nañ ko kenn gisu ko ñi dolli ca benn bis mu mat fanweer weeru jullit du ëpp fanweeri fan waaye du yées ñaar fukki fan ak juróom-ñeent kon ñaar yooyu ñoo am looloot yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax moo ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi su ngeen ko gisee woor leen su ngeen ko gisee dog leen fa in rabiya alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30 rawahu shaykhan su fekkee ne dafa muuru ba mun leen koo gis nee na mott li leen sha'ban mu nekk fanweeri fan mu jeex tàkk kon suñ xoolee texte yooyu gis yooyu ñu romb day leer naññi ne koor ak dog ci koor wërta am lu dul ci yaqiin maanaam lu wóor loo xam ne wóor na nu ne gis nañ weer wi wala mu wóor nu ne weer wi mat na fanweer waaye kenn wërta woor wala ngay dog ci sikki sàkka moo tax ci xadiisu Ammar ibn Yaasir radiyallahu anhuma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne man saama al yawma alladi yushakku fihi faqad asa abal qasim kooku Ammar moo ko wax nee na ku woor bis bi nga xam ne dañ koy sikki sàkka ndax suba koor la wala ndax suba bisu dog la maanaam ndax suba koor la wala déet nee na kooku mooy na ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam texte yooyu buñ ko xoolee danañ ci jëlee ni itam ne day war kon séentu weer ñi def ko saa buñ demee ci laylatu salaasiin saa buñ ne yendoo nan ñaar fukki fan ak juróom-ñeent tey ngoon gi jullit yi war nañu génn séentu ji weer wa te taxaw ca loola nag taxawaay boo xam ne bu baax a baax a baax la moo xam dañoo sukkandiku ci ay bët di ko séentu te loola mooy cosaan la wala dañoo takk ay weer yoo xam ne kuy bëtam lëndëm mën na koo leeral wala dañoo am sax ay observatoire yoo xam ne yu mag la yoo xam ne warees na caa mën a gise weer mu di ko ca xool ba mën koo gis ba tey itam loola boroom xam-xam yi ubbee nañ ne lu mën a nekk la ñetteelu tomb bi moo di lu aju nag ci wàllu juuyoo gi faral di am ci weer ñaari mbir rekk ko indi ñaari mbir benn bu ci nekk ñàkk a tënku ci sharia moo ko indi juuyoo yi ci am mi ngi am ci benn kii ne la mën nañoo jëfandikoo calcul li ñu tudde alxisaabul falaki astronomie ne mën nañoo calcul ba ne weer wi dugg na wala génn na ak ki la wax ne dëkk bu ne ak seen weer ñaari problème yooyu ñooy yi gën a rëy ci wàllu weer waaye noonu fii ci Sénégal ñu dolli ci beneen problème boo xam ne amut feneen mu di kërug diine bu ne ak seen weer loolu beneen problème boo xam ne noonu suñu yëfi bopp la bu ñëwee ci li ñu tudde alxisaabul falaki sukkandiku ci pour saxal weer ñaari njuumte yu mag a mag a mag mu ngi ci wàllu sharia benn bi moo di isqaatu al illati sharciya al mujibati li subut illa bi nga xam ne moom la sharia tegoon ne bii ci la weer di saxe ne feeñ na illa boobu kii jëfandikoo calcul daf koo dindi illa boobu mooy ban mooy séentu ba gis wala nga mottali fanweer kon kooku mooy seen njuumte bu njëkk mooy fekk ne sharia dafa atte ab atteem boo xam ne dana ci kaw nangam laa ko teg ñooñu ñëw dindi nangam jam ko tegoon teg fële indi seen yeneen yëfi bopp
kooku du njuumte bu ndaw bu réerée la. ñaareel bi mooy amal beneen illa ixdaasu illatin lissubuuti lam yashraha allahu wala rasuluhu wa huwa alxisaabu alfalaki, indi beneen illa nag boo xam ne pour atte woo ko la ci wàllu sharia boo xam ne yàllaa ko yonentam indi wuñ ko, loolu mooy calcul. kon saa boo xamee ni noo ngi jëfandikoo calcul soppi nan sharia atte bi mu tegoon ak atte boobu bi mu ko indee ba noppi ci kaw la mu ko teg. lii dama doon dafa sedd sax xëy baax la xale insha allah. loolu nag su amee musiba yu mag moo ciy tegoo, maanaam loolu yi calcul di indi nga xam ne soppi illa yi sharia tegoon ne lii samay atte ci laa ko teg, maanaam yooyu nga axkaam yooyu ma tudd yépp muy atte yi sharia indi yépp nga xam ne ci weer la ko teg, ci feeñu weer wala ci matal weer wa, yooyu bu ñëwee soppi ko ne dañuy def suñuy calcul rek bu ñu xamee ne weer waa ngi ci asamaan si kooku baax na, ma ne kooku ay musiba yu mag a mag moo ciy tegu yoo xam ne yu juyoog sharia la. ba ci jëkk mooy ibtaalul ahkaam al mutaalliq bi ruya. su fekkee calcul la ñuy jëfandikoo, mbooleem atte yi nga xam ne moom la sharia tegoon ci kaw gisu weer, atte yooyu ka sukkandiku ci calcul bi moom defut lañ ko def loo woon, loo ca calcul baaxut. loolu mooy li ci jiitu. ñaar moo di te loolu atte yooyu bokk na ci du xoolu awali ramadan, maanaam su fekkee ne ñoom seen njuumte dafa ñëw ci commencement weer wi, nit ka def calcul juuyoo ak la sharia waxoon, mën naa xëy woor ci bis boo xam ne yàlla wóor loowu ko ca, ndax weer feeñut fan weer matut, kon woor na ci bis bu ko yàlla wóor. def naa ne loolu leer na. ñaareel ba su fekkee ne njuumte la dafa dem ba ca fin ba nga séentu gisoo weer ba noppi fan weer matut, kay calcul ne la weer wi feeñ na ndax mi ngi ci kaw asamaan si, nga xëy dog, kooko bàyyi nga àtte bi yàlla. gisoo weer mataloo fan weer, kon sukkandiku nga ci ku la bàyyiloo sa koor te àtte bala sharia tegaloon amut, musiba daal di am. te loolu xotti ormay bépp texte boo xam ne dafa ñëw ci fànn googu la. lu mel ne bi sunu borom tabaraka wa taala wax ne fa man shahida minkum shahra falyasum, su ngeen gisee weer wi woor leen, ak li yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne suumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati, su ngeen ko gisee woor leen, su ngeen ko gisee dog leen. kon kooku dafay nasaxal àtte yooyu wala iyaasu billah. bokk na ci musiba yi ci mën a juddoo moo di fexe ba nit ñi tey bokk ci ramadaan ñu xëy di lekk ka naan, ndax nit mën naa séentu fële ba gis weer wi ñëw nettali ko, ñu ne ko kalkinkat yi kat nee nañ kenn mënta gis weer wi bii, maanaam li ñu tudde al istixaala mooy mënta feeñ. léegi dem nañ ba ci réewi jullit yi am na ay tribunaux yu taxaw yoo xam ne bis boo xamee ne boroom xam-xam yi fëlëk yi muy ñiy calcul nee nañ tey moom istixaalatu ruya am na ci réew mi, dem nañ ba am na tey ay tribunaux yoo xam ne ku ñëw joxe sa shahada foofu ne gis naa weer wi dañ koy radd. lu tax? parce que ñiy calcul nee nañ weer wi mënta feeñ tey. su fekkee ne koor la dañuy xëy añ, xëy ndekki, bu añ jotee ñu añ, te ku maandu dikkal na leen ne leen man maa gis weer wi. mën naa doon ñaar, mën naa doon ñett, mën naa dem sax ba doon fukk, waaye du tax ñu gëm ko parce que kay calcul nee na weer wi mënta feeñ tey. kooku la chaque ne musiba mu rëy la, mooy jur xëy di lekk ka naan te fekk weer wi feeñ na ci sharia. mën naa yóbbe nit ki bisu iid nga xam ne woor ko ci boppam dafa xaraam, ay nit xëy di ko woor ci kaw ne kay calcul nee na weer wi mënta feeñ bii. kon loolu lépp ay mbir la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la. kon sabab si tax sunu borom tabaraka wa taala dinu digal, maanaam illa bi tax mu naan woor weer wi feeñ na, sharia ne weer wi nangu nañ ne feeñ na, wala mu ne feeñut, illa boobu du illab ne weer waa ngi ci kaw asamaan si waaye kenn mënu koo gis. déedéet, du loolu. yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ne suumu li ru'yatihi, te xam na li muy wax. woor leen su ngeen ko gisee,
waaye néewut suumu li wujudihi fi sama weer leen parce que weer waa ngi ci asamaan si déedéet. moom mi lay wax ne fa in ghumma moom mi lay wax ne su fekkee dañ koo muur mottali leen weer wi ba mat fanweer xam nga ne li ñuy muur mi ngi fi. li ñuy muur mooy loo xam ne mënoo koo gis. beneen bi ci des fa in xaala doonahu saxaab xam nga kooku nattabliwut ne weer waa ngi ci yow su fekkee aw niir moo dox seen digganteeg weer wi ba kenn mënu koo gis nee na bu ëllëgee mottali leen ko ba mat fanweer. kon problème mu jullit bi xam sharia amul ak juuyoo goo xam ne day weddi li boroom xam-xamu fëlëg bi di wax naan ko weer waa ngi ci asamaan si moom weddiwut loolu mi ngi fi waaye mënee su koo gis te atte bi yàlla wékku ko ci kaw ne mi ngi fi waaye da ko wékk ci kaw ne nan ko gis suñ ko gisul na fanweer yi mat nu door a woor mu leer nañ. kon boroom xam-xamu fëlëg bi ñëw ne la calcul naa sama calcul amul njuum te mel na ni nangam nee ko wax nga dëgg waaye nag sharia ci boppam dafa maa waxut lii ngay wax yow néewuma sama gisug weer sama koor ak sama koreek samay àtte naa ko wékk ci kaw ne weer wa ma nga ci asamaan sa waaye gis gi moo tax ñuy wax. kon buñ xoolee loolu mujj ci xadis bi foofu mu ne aw xaala baynakum wa baynahu saxaab su fekkee aw niir moo dox seen diggante ak moom su boobaa mottali leen ko Shaabaan. kon kooku leer na naññ ci bunt boobu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi na xel ne weer wi mën naa nekk ci asamaan si ba noppi kenn du ko gis. sunu borom tabaraka wa taala moom mi farataal koor farataal atte yi nga xam ne moom la teg ci séentu weer ba noppi wékk ko ci gis xamoon na ne xam-xamu fëlëg dana avancé ba àgg fi mu àgg tey te taxuloon mu wékk ko ci. kon loolu dafa doon ay mbir yoo xam ne dafay jox jullit bi yaqiin ci mu am lu ko wér ci ne weer dañ koy séentu benn ñu gis ko buñ ko gisul mottali weer wa ba mu mat fanweer. bu loolu jàllee boroom xam-xami fiq yi dëppoo nañ ci ne weer dañ koy séentu. lii ma wax ba weesu ko ijmaa la ci suñ jamono jii rek nga commencé di dégg ñeneen ay nit ñu tàmbali jamono ju yàggul dara ñoo xam ne commencé nañ di wax ne weer mënees na ko séentu sukkandiku ko ci calcul. ijmaa boobu ma la wax bokk na ci ñi ko tuxal jëli ko ci boroom xam-xam yi ibnu taymiya al mahdi ci téereem bi ñuy wax al bahr mboolem ñeenti ngër yi gën a siiw muy ngërum abu xanifa malik shafii ahmad ibnu hanbal ngër yooyu gën a siiw ñoom ñépp dëppoo nañ ci ne weer dañ koy séentu su fekkee gisuñu ko ñu mottali fanweer. malik ibnu anas rahimahullah mi ngi wax ne inna man yasuumu bilxisaabi la yuqtada bihi koo xam ne day woor te teg ko ci kaw calcul nee na kooku kenn du ko roy. bokk na ci ñi nett li ijmaa boobu ne boroom xam-xam yi dëppoo na ci moo di ibnul mundir téeréem bi ñu wax al ishraaf ak al baaji ibnu rushd al xaafis ibnu xajar ak subki ak al ayni ak ibnu abidin ak shawkaani siddiq xasan xaan ak mulla ali qaari ak cheikh ahmad shakir yooyu yépp cheikh bakr abu zeyd tudd na ko ci téeréem bi ñuy wax fiqhu nawazil. kon ñi ñëpp ay borom xam-xam lañ yoo xam ne ñoom waxuñu ne noonu def nañ ijmaa waaye dañoo naqalu ijmaa u borom xam-xam yi leen jiitu woon ne ñoom dëppoo nañ ci lii. te calcul boobu lum sew-sew ak lum xóot-xóot aggul ci masala mën a nekk masala bu yaqiin ci ay mbiri calcul lañ ko teg ay mbiri yoo xam ne mbiri njort la ak li ñu tudde al jabr muy jabr ak ay jumtuwaay nag yuy ñor di ko jëfandikoo amu ci benn boo xam ne àgg na ci yaqiin dëgg la nag jàmbaar lañ mën nañoo xam lu baree bari nag waaye nag àggul ci yaqiin nag 100%. loolu moo tax boo xoolee jumtuwaay yi ci sukkandiku ci lu gën a simple sax weer da ngay dégg ñu ne la tey dana taw nga toog di séentu doo gisub taw suba du taw mu xëy taw naaj wi day tàng tey degré bi dana àgg nangam mu bañ koo jege
fan yi weesu rek am na bis boo xam ne dañ doon wax naan Dakar dana àgg xuma 40 degré nangam loolu amul. noonu lay amee ci taw bi am ci leneen kon ay calcul la yoo xam ne même ñi koy def sax dañuy wax ne yi ci gën a xóot dëgg àgg na ci ay njuumteem day war a mën a toll ci 1 par 10 000 maanaam waxuma 1%, waxuma 1 pour 1000 waaye 1 pour 10 000 waaye lu mën a xew njuumte am na bu fekkee njuumte mën na cee dugg rek kon sikki sàkk daal nay dugg si yaqiin amatul foofa su fekkee loola nag noonu lay demee kon kooku doonut loo xam ne jullit bi da cay wékk diineem bokk na ci yi la koy gën a firndeel ba tey moo di ñi nga xam ne calcul la ñuy jëfandikoo ba noppi teg ay calendrier da ngay gis seen calendrier dañuy juuyoo da ngay dem ci même réew ñu ne tey le premier ci calendrier bi nga xool beneen calendrier bu génne réew sàngam gis ne boobu tey mooy le 2 noonu la ñuy juuyoo ci biir léeg-léeg mu dem ba ñetti fan sax dox seen diggante te calcul la ñuy jëfandikoo ñoom ñépp nag kon moo lay won ne yaqiin amul foofa am na ay mbir yoo xam ne war nañ cee bàyyi xel taxaw ci fii benn moo di ne weer ci boroom xam-xam yi fëlëg yépp boo demee ci ilmul fëlëg amul benn boroom xam-xamu fëlëg buy saxal ne weer dana mat fanweeri fan loolu moom dëppoo nañ ci ñi ci gën a mat le weer gën caa jege fanweeri fan mooy ñoo xam ne mat na ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yu tegal fukki waxtu ak ñaar ak nangami minute léeg-léeg 44 minutes léeg-léeg ñu ne 45 léeg-léeg ñu sax ne fukki waxtu ak benn dañuy juyoo ci loolu waaye daal ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ñu tegal ay waxtu loolu la ñuy wax ne moom la weer di doon te loolu wax dëgg yàlla dëppwut ak sharia lim teg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ash-shahru hakada wa hakada maanaam ñaar fukk ak juróom-ñeent wala mu nekk fan weer kon nun ci loolu lañ nu jaamuloo yàlla ñaareel ma moo di xam-xamu fëlëg miqdaar maanaam calcul bi mu calcul ba ne weer lii lay doon kooku benn waxda zamaniya la boo xam ne du soppiku maanaam bu continuer rek la di amul changement comme lii ñun wax ne benn mu nekk 29 wala mu dem ba 30 ñoom waxuñu loolu ni mu mel daal noonu la mel dadi nag fa muy tàmbalee fa weer way tàmbalee ay waxtoom mën naa wóote loolu danañ ci ñëw léegi tuuti ci kanam ñetteel ba moo di ci sharia saxug weer day am ci mbir yoo xam ne xis moo koy saxal li ñu tudde xis mooy loo xam ne dañ ciy teg bët wala mu doon loo xam ne da ngaa jëfandikoo xel mooy mottali ko ba mu mat maanaam lu nit ki yëg la waaye du lu muy làmbatu bu dee ñële nag ñoom dañuy jëfandikoo nattale ak calcul xam nga loo xam ne da ngaa jëfandikoo bët buy xoole moo gën a dëgër loo xam ne dañuy jëfandikoo ay calcul ci loo xam ne gisoo ko ñeenteel ba moo di bi ma doon junj léegi muy falaki yoon yi weer mën naa tàmbali jamono ju nekk mën nañoo jekki ba heure bii nu nekk maanaam 4h30 di bëgg a jot ci bëccëg ñu ne li ñuy tudde al iqtiraan am na kon dugg gu weer foofa la tàmbalee ci ñoom maanaam kon fii mu nekk da ngay jekki ba 3h ci bëccëg jot ñu ne Ramadan kat tàmbali na mën ngaa jekki ba xaaji guddi ngay nelaw ba 3h ci guddi iqtiraan amee foofu ñu ne kon Ramadan tàmbali na 3h ci guddi su ko defee nag ñoom foofu la ñuy amee problème ñi nga xam ne dañoo doon ay jullit ba noppi bëgg a jëfandikoo calcul am na ci ñoom ñoo xam ne dañ ne weer wi kat saa boo xamee ne iqtiraan am na maanaam feeñ na calcul jox na ne weer wi feeñ na te fekk noo ngi ci digg bëccëg kon nañ ko avancé rek su ko defee li des ci bis bi ñu bañ koo boole ci Ramadan ba jant bi so su ko defee bu ëllëgee ñu am ci ñoo xam ne dina déedéet dañuy dellu gannaaw tàmbalee ko ca suuf su ko defee li doon bis bi njëkk ci Ramadan calcul boobu foofu la ñuy juyoo bu rëy nga gis kii ne tey samedi mooy premier Ramadan ñeneen ñi ci ne suba la dimanche bi mooy nekk premier Ramadan parce que ñee dañoo avancé ñii ñëw ci digg bi loolu nag sharia noppal nañ ci ñun xamal nañu ne weer wi fi muy feeñe mooy ba'dal ghurub jant bi sona génn leen seentu weer wi
su ngeen ko gisee alhamdulilah weeru sharia feeñ na, gisu leen ko mottali leen. lii moom defe naa lu simple la loo xam ne ku xamul woon 1+1 sax ku xamul woon luy résultat bi yow loolu mën nga koo jëfandikoo. te mbiri sharia nag noonu lañ ko yombale, dañoo bëgg ñëpp bokk ci, ginnaaw ñëppay doori jullit na ci ñëpp bokk ci mën a séentu weer. kon loolu doon na mbir moo xam ne mu mat a bàyyi xel la. am na ñaari mbir yu mat a xàmmee, mooy juuyoog fiq gi am ci diggante boroom xam-xam yi ci li ñu tuddee ixtilaaful mataali, muy ay penkte yu wuute, ak juuyoo gi am ci ndax dañuy sukkandiku ci calcul walla déet. loolu ñaari masala yu bokkut la. am nay bindkat yoo xam ne booy xool da ngay gis ne ñaari masala yooyu dañ koo jaxase walla xàmmee wuñ ko. lu ci nekk defe nañ ne mënees naa jëfandikoo la ca des mu nekk firnde buy dëgëral leneen la ca des, waaye yooyu ñaari masala lañ yoo xam ne jotuwuñ dara. ñeenteelu tomb moo di ne alxilaafu alwaaqi bayna alfuqaha fi almataali mabnaahu ala an alxabar la yumkinu wusuluhu ila man fi almatlac alaxar. dañuy wax lu ñu tuddi ixtilaafu almataali, mooy masala beneen bi ci des bi ma doon wax ne nit ñi li leen juuyale ci wàllu weer, benn bi mooy calcul, beneen bi ci des mooy ndax ñépp mën nañoo woorandoo walla déet. man de téere fiq yi ma gis yépp ak boroom xam-xam yi ngër yi li nekk ci seeni kii, gannaaw ay gëstu yoo xam ne ay at la, gisaguma benn boroom xam-xamu fiq bu bind wax ne weer wi mën naa feeñ ci am réew nga yëg xabaar ba ne bu subaa duma woor ndax ñële dañoo nekk fenn ci benn matla, man ma nekk ci beneen matla bu bokkul ak seen bopp. loolu moom gisuma borom xam-xam bu ko bind. kon li am moo di ñoom seen juyoo googu ci lan lañ ko teg? ixtilaaful mataale. xam nga ixtilaaful mataale mooy penk tey wuute. loolu kenn weddiwu ko, kenn weddiwul ne waxtu wi jant bi di fenk ca penkub dëkk bi bokkut ak waxtu wi muy fenk ci sowub dëkk bi. maanaam mën naa fenk ba yëkkatiku ca penku door a fenk ci noonu, loolu kenn weddiwu ko. loolu moo tax waxtu julli yi mën a wuute. boo demoon Mali tey waxtu wa ñuy julli tisbaar, Gàmbi gu jege gii tey rek boo demoon waxtu wa ñuy julli mën naa juyoo ak waxtu wi nga xam ne ci li ñuy julli tisbaar fii ci Dakar. waaye li ñuy wax mooy ixtilaafu mataali boobu mën naa jeexital ci julli, waaye diggante weer ak weer mënu caa jeexital. mënut a jeexital ci diggante weer ak weer. loolu moo tax boroom xam-xam yépp fi ñu teg li ñu tudde ixtilaaful mataali moo di ne day boo déggee ñu ne la waa Madina ak waa Shaam ci jamono yooyu mënuñoo woorandoo, moo di su fekkee ne weer wi feeñ na fii xibaar bi du mën a àgg fële, mënut a àgg. parce que boo waroon a fas tey ñu ne weer wi feeñ na nga bëgg a dem yëgali leen ko, te fas mooy li gën a gaaw ca lu ñu amoon, bala ngaa àgg dana fekk jant ba fenk ba wutul ba ci ëllëg sa ba soo ba fenkaa, ndax ay fan lañ daan dox door a àgg diggante boobu. kon xabaar ba mënu faa àgg. ñi ne kon ixtilaaful mataali am na foofu boo xam ne bu jeexital la, te loolu doon xam-xam bu wér boo xam ne bu dëggu la itam. su fekkee diggante Madina ak Shaam la nga xam ne juróom-ñetti fan la ko nit doon dox, wala bu dee aw fas ñeenti fan wala ñett, kon diggante foofa ak Andalus taxul ñuy wax, nga xam ne day mel ni adduna ak jeneen adduna. kon ixtilaaful mataali boroom xam-xam yooyu fiq ya cay wax seen xilaaf boobu fañ ko tegoon mooy xabaar bi mënta àgg. waaw kon suñ demee ba jëmmi jamono xabaar bi mën a àgg nag, nga xam ne lañ jortoon ni mënta nekk léegi mën naa nekk, su boobaa fatwa boobu ñu joxe woon ñoom dañ koy delloosi ci li ñuy wax ne al fatwa tatagayyaru zamanan wa makaanan. ak ubbee léeg-léeg boroom xam-xam ubbee dara
nga dem ba jëmmi jamono loola soppiku te ba mu koy wax la mu waxoon dëgg la woon, waaye jamono daa dem ba dindi loola. demal ci risalatu ibn abi zaydin alxayrawaani bi ñu jàng rek da nga fa fekk muy wax ne sib nañ ko tukki dem ci réewi nit ñu ñuul ñi sib nañ ko tukki dem ci réewi nit ku ñuul. lu taxoon moo di réew yooyu ña fa nekkoon doonu ñu woon ay jullit. nga dem ci yenn téere yi gis ne sib nañ ko yor ab kaamil di ko yóbbu ci réewum nit ku ñuul. laa hawla wala quwwata illa billah. léegi nit ku ñuul a ngi jàng alxuraan di ko mokkal di bind ab kaamil, kon kooku kenn sibatul yóbbu ab kaamil ci moom. kon borom xam-xam bi dana ubbee ñi dem ba jamono dindi ko. kon lañ waxoon ne xabaar bi du mën a àgg dem nañ ba jëmmi jamono xabaar boobu mën naa àgg nag léegi. kon loolu moo tax ibnu taymiya rahimahullah di wax ne al ibratu bi bulughil xabar, al ibratu bi bulughil xabar, maanaam sukkandikukaay bu wér bi daal mooy xabaar bi ndax àgg na wala àggut. xabaar bi soo ko yëgee rek koor war na la, su dee fu ñuy waree soo yëgee xabaar bi wari war na la. kon léegi communication àgg na foo xam ne jamono ba weer wa di feeñ ca Arabie Saoudite wala Sénégal wala ca France, jullit ba ñëw toog ca télévision ba di ko déclaré, ka nekk ca biir réew ma di ko seetaan, yow mën ngaa nekk ci sa biir néeg fii ci Ndakaaru wala fële ca Touba wala ca Kaolack wala feneen toog di ko seetaan comme waa réew ma nañ koy gisee nga di ko gisee. waaw kooku mën naa def déclaration bi ba àggal nga xam ne jaaree nañ ko ci ay shuhud ñoo xam ne dañ ko doon seede, ñëw déclaré doon ay jullit déclaré seen seede, ñi jaarale ko ca tribunaux yi gën a kawe, ñu càmbar ko ba ne loolu wér na, ñi def déclaration boobu nga toog seetaan ko ni ko ñëpp seetaane, boo noppee nga ne man de suba moom du ma woor ndax ñee fañ nekk bokkut ak fi ma nekk. loolu kenn ku nekk xam na ne du shariatul islam. la ca gën a reelu te gën ca doy waar nag mooy ñi dem ba àggale ko ci ne gox bu ne wala réew mu ne ak seen weeru bopp. loolu moom daanaka doon na mbir moo xam ne dem na ba jamono sax weesu na di ci taxaw di ci discuter, donte nag ay nit a ngi koy dund ba léegi ci ñoo xam ne waa Mali gis nañ weeru ñu ne noonu kat duñu ko, ñi ne waa Mauritanie gis nag nga ne dañuy xaar. dem na ba am ay nit tey yoo xam ne ñu ngi dund ci Europe wala feneen, weer wa dañ feeñ foofu nga gis ay doomu aadama yoo xam ne dañ ne nun kat ànd ak ne réew mi déclaré nañ bi jullit yépp dañuy woor, waaye nun waa Sénégal la ñuy déglu, te yow yaa ngay dund Italie wala yaa nga nekk France. faaw nga dégg ku nekk Sénégal ne weeroo feeñ na nga doon ne weeru feeñ. loolu mooy benn crise bu mag boo xam ne ñu ngi koy dund, moo di jàpp ne koo bokkalul foo nekk mun leen a woorandoo mun leen a warandoo. loolu njuumte lu mag a mag la moom itam, loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. nun nag sun problème mu weer, te boobu lay mujjee ci sunum réew, kenn ku nekk nga koy dund ñu ngi koy gis. maanaam ajuwul ci ñuy wax yépp, ajuwul ci ixtilaaful mataali, ajuwul ci leneen, waaye ay intimaat la. man fii laa bokk, ñooñu lay déglu. jàpp naa ne amul benn solution, benn saafara boo xam ne mën naa saafara lii ñuy dund nun ci Sénégal lu dul wóoloonte kese. bu ko borom tariqa ba gisee déclaré ne gis nañ ko, ñëpp ànd ak moom woor. ka amul tariqa gis na ko te di jullit, weeroo feeñ ne jullit yëpp ànd ak moom woor. loolu donc mooy solution, amul beneen. nun day pare nan defe naa ne ñu bari danañ nangoo ànd ak man ci loolu imaam, mooy bépp jullit boo xam ne gis nga weer taxaw déclaré ko ci biir Sénégal noonu, bu dee koor bu subaa danañ xëy ànd ak yow woor, bu dee koor yi bu subaa danañ xëy ànd ak yow wori. ak nag tarixa boo mën a bokk, kuréelu diine boo mën a bokk, association boo mën a bokk, déclaration boobu su ko ñëpp àndoon def, kenn ku nekk fa nga nekk nga def fa loola, kon Sénégal danañ mën di woorandoo di woreendoo. ndax mbirum weer dafa gën a simple liñ ko teg. yàlla xam na ne bu jullit jóge woon fële dem ca rajo ba ñëpp xam ne kii jullit bi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ne weer wa feeñ na, dana jaadu ci jullit yépp ñu woor. su waxee dëgg alhamdulilah, su waxul dëgg moom la yaraange di jëpp digganteem ak boroomam la, waaye jullit yi kenn du ne leen lu tax ngeen woor ci koor gi waa ji déclaré, kenn du leen ko laaj, ndax loolu dafa dëppoo ak la yonente ba sallallahu alayhi wa sallam defoon. bi waa ji ñëwee ne ko gis naa weer wi, dana ko ndaxub jullit nga, bi mu ne ko waaw, mu ne woor leen. su waxee dëgg alhamdulilah, su waxul dëgg ci kawam lay dellu. bu dee kori ga noonu. kon wóoloonte gi ak nangoonte gi ay xabaar, foofa la solution bi nekk. lu dul loola nag dara du fa nekk. bi may mujjee moo di juuyoo ci wàllu koor ak kori
rawatina juyoo ci iid wax dëgg yàlla ab image la boo xam ne rafetul ci jullit yi, rafetul, bu ñaaw a ñaaw la. waaye nag bu mu tax ñi jàpp ne loolu moo juuyali jullit yi, déedéet, da leen a fekkoon ñu juuyoo ba noppi. man dama jàpp ne juuyoo gi dafa am jur yu baree bari loolu doon ci benn, waaye du caagi ni loolu moo indi juuyoo gi loolu doom la waaye du ndey. bokk gi ay julli yu tasaaroo yu bari doom la, maanaam ak juuyoo dafa am kenn ku nekk par loo ne dama féete fii, lu kii waxul ànduma ca lu mu déclaré wul bokkuma ca, loola moo jur juyoo gi, waaye du càgg ni juyoo gi moo jur juyoo gi ci ay julli moo jur juyoo gi ci ay pas-pas ak ci ay manahij. noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu delloo jullit yépp ñu del si ci siraatul mustaqim ba topp ndigali sunu borom tabaraka wa taala ci ni mu ko gën a bëggee, te dëgëral commission bi ba mu doon sukkandikukaay wala mu bokk ci sukkandikukaay yi Sénégal yi nga xam ne danañ mën a jàppalante ak jullit yi ci des ba fu weer feeñe ñépp mën a ànd nangu xabaar boobu, fu mu ñàkk a feeñe itam ñépp ànd nangu xabaaru ñàkk gaa feeñ. wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. allahu sayxana xayral jaza. amul taxliq li gars yi di wax sans commentaire, ndax dañ ko fee waxati ko doyloonte rek moo ñu dese doyloonte. Cheikh Ousmane Galaajo wax na fii sànq, waxoon naa ko fi ci sunu daje bi fi amoon portable yi, sunu daje bi fi amoon war a toll ci ñetti at wala ñeent. Sénégal bi ko ab catholique yi yilifee dañuy woorandoo di warindoo, ba mu ci paree jox ko kaneen dañ doon woorandoo di wareendoo. booba la information yi gën a ñànk, booba téll garam moo am. kañ la wuute am mooy ku ne bëgg a fa wane sa bopp. waxoon naa ba ma ci accès ba ma waxee ba accès dama ne du ma tudd la ca biir, wala day wax ne sëb la li ko bënn gi ci biir, waaye nun ni ko fekke woon xam nañ. da nga daan ne ci àll bay ñu woote ne ñëw leen tey la korite, ñu ne ñu ne téll garam Gabon, Côte d'Ivoire, Mali, Cameroun, Niger, Algérie, Égypte, yii yëpp am na. ku weddi demal archive RTS. Alhaji Ousseynou Seck moo nekkoon journaliste ci li ëpp ci jamono yooyu. kon suñu demee ba nga xam ne da ngay toog ci ay seconde mën a wax ak waa àdduna di dugg internet, ma ne loolu amul commentaire, ñàkk doyloo rek la. kon foofu du ma fi guddal. kon mbokk mi déy na ma ne bu fekkee am na ay laaj, am na laaj yu tàmbale woon jëm ci wàllu commission bi ak laaj yi jëm ci muhaadara bi. bu ñëwee laaj yi jëm ci muhaadara bi la ñuy jiital, lu ca des bu xajee ci laaj yu jëm ci commission bi, fu 5 heures jotee dina yëkkati jotaay bi, julli sëlmal, yeewi mbooloo mi. yàlla na borom bi dolli nu tawfiq, dolli leen ko. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi wax ne mën nañ defal wàllu xisaab bi dañuy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nahnu ummatun ummiyya laa naqra wa laa naksib, te fi mu nekk nii umma bi jàng nañu ñu xisaab kon te al-hukmu yadullu ala al-illati wujudan wa adaman. salaamaaleykum. man li may wax rek mooy si wàllu gis-gis comme jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam dafa am te ku ñëw gis weer bi boo waxee ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah te day nangu, mais léegi suñu jamono da ngay gis kenn koo xam ne day wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah te gëmu. léegi bu boobaa dafay am ay suuf yoo xam ne dañuy xool si nit ki ñu doog a nangu wala dañ koy nangu si saa si amoon naa benn soxla
moom si jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si wàllu dëgg la wax dafa est-ce que dafa am yeneen yoo xam ne kii def ko yoo xam ne mu leeral ma salaamaaleykum. benn laaj bi aju ci léegi xataa ay mbokk dañ leen di wax ci wàllu pour gis seen weer yi masalan heure bi ñu toll nii am na dëkk yoo xam ne amaat na ñooy jiitu ci wàllu waxtu ñoom mën na am ñooy njëkk gis weer ndax dama ko mos a wax benn mu ne ma naka lañ mën sukkandikoo si ñun te ñun suñu jant soow li may dolli firnde ci li mu wax la ci new yi yëngu ci wàllu kàr gi dañu am ay jumte ci am loo xam ne moom man dama ko seetlu ñaari yoon gis ko xëy na am na ci mbooloo bi ñu ko gisee ñu ko gis mooy am na fi at ci ñooñu nay wax ne weer bi dañ koy jéem a calculer di ko xool ci appareil ku ñuy wax bu jaree tudd tur bu baax na ko jar ku ñu xam la ñu invité ko ci rajo ab ustaas moo ko invité mu wane ne weer yi war booba ci koor lañ nekk mu ne bis sàngam kenn mënu ko gis ci Sénégal asamaan si day lënd àdduna bi sax bal kenn mënu ko fee gis yàlla def ci suba sa am ñu gis weer yi ci suba sa ñu war a ñu woote wax ustaas di leen def émission bi ko invité woon moom mu ñëwaat toog ci rajo bi daal ne mbir am ndax kat noonu la ñu ko feeñ waaye ay nit am nañu xabaar ne weeru feeñ xattaa bi ci biir kon loolu day wane ne seen calcul yooyee njuumte mën na ci am loolu indi ak jaxasoo indi ak jaxasoo ci biir ñu ko doon dóom jàpp na loolu mënta bu ñaareel na moom moomee ni woon weer mënu feeñ defaat na ko bis ne guddi la woon mu ne weer bi danañ ko jàpp loolu sàngam 22 heures nangam joxe heure ne bu boobaa da ngeen xool asamaan si kenn di gis weer bi da ngeen gis ñu téye ko di jàpp heure bi jot man ak samay borom yoo xam ne xam naa ne dëkk ñàkk ñu bokk di ko xool weer bi loolu mu ci am wax dara am ca suba sax ki doon def émission oustaz bi ko doon jottali moom itam invité woon ko toogaat yàlla def mu ubbi téléphone rajo ñu baree bare comme ni ma ko seetloo di ko woone que ñun de liñ waxoon bii ñun gisuñu ko fii am ñeneen ñu woote ci yeneen raison ne ñun gisuñu ko am ñu woote bitim réew ne ñun gisuñu ko kon loola wane ne maanaam calcul yi njuumte mën na ci am ci des nag am laaj mooy fu mel ne France gis nañ ne ñoom calcul boobu adopté nañ wax nañ ne ci la ñuy sukkandiku ba weer la nekk jàppal nañ ko datam xam nañ te Sénégal kon ñoom dañuy copie ci France mais laaj ndax ñi jiite liggéey bi ñu ngi jéem a dem jox ko kilifa yi ci kaw ngir teel leen a leeral lii nii ko docteur leeral xam ne islam nii la ko rëdde ngir ñu bañ a tàbb ci jéye ji dal ñeneen comme ci ñoom rek lañuy xool ndax ñu ngi def jéego yooyu ñoom ngir loolu ñu bañ caa àgg salaamaaleykum. kon ñeenti laaj yi moom ñu dem ci seet bi kon bu naa nga jëlee dese ñu doon ma bés bu ñu mën a def foofu incha allah. waaw dafa am lu ñu yónnee fii li muy laaj mu ne Cheikh ñu laaj gis nañu ne ñu bari suñu mbokki arab yi suñuy gis ñun ñoom ñu ko faar boobu taxawaay nan lañ koy firi wala nan lañ koy firi. alhamdulilah xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne naxnu ummatun ummiya
la naktubu wala naxsib alchahru hakada wa hakada. nun aw xeet lan woo xam ne ay ummiyuun lañ, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala tuddee annabiyul ummi. ay ummiyuun lan lay firi? al ummi day ñëw firi koo xam ne ku réer la, ku nekk ci dalaal. dana ñëw firi koo xam ne du jàng du bind. dana firi it koo xam ne du jàng du bind, comme ni ko boroom xam-xam yi waxee, te loolu maanaa mu am solo la ci maanaa yi. dana jàng dana bind waaye mbiram tegu ko ci xelale. dana jàng dana bind waaye ay mbiram teguwut ci xelale, daa am fuñ koy joxe muy jël. loolu dana firi ummi yu. bul fàtte mukk ne jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne nahnu ummatun ummiya, fekk na yàlla wàccee na ci moom bu yàgg iqra, jàngal. muy jàng saxaaba yi du jàng. bul fàtte ne jamono yooyu saxaaba yu bari dañuy bind di jàngalente, di bind ay lettre di jàngalente. kon foofu ummiya amatu fi. beneen bi ci des mooy xisaab ban la jublu, laa naxsib wala naktub. est ce que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ne laa naxsib wala naktub, ndax alxisaabul falaki bii ñuy wax tey moom la doon wax? la shakk ne waxul woon boobu, ndax boobu nekk fu woon. boobu alxisaabul falaki kenn tegu ko woon pour loolu. maanaam sunuy mbir teguwut ci xelale aka nattale aka demale aka fekkelente, waaye dafay tegu ci ndigal la ñuy jël li nu son borom tabaraka wa taala digal. maanaam moom la ko borom xam-xam yi jox. bokk na ci Cheikh Salih al Haydaan ak yeneen i borom xam-xam yoo xam ne niveau bu toll noonu lañ am ci xadiisu nahnu ummatun ummiya. ndax ummiya googu firiwul ñàkk a jàng ak ñàkk a bind, ndax saxaaba yi dañ doon jàng di bind. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bindul woon, waaye dafa doon jàng, dañ ko doon sàmmuy mokkal. te la shakka ne kon ñoom génn nañ ci ummiya ñàkk a jàng ak ñàkk a bind, génn nañ ci ummiya ak réer yi itam. kon gi fi des rek mooy genn gi, mooy suñuy mbir teguwut ci li ñuy tuddee ay philosophe yoo xam ne ci suñuy xel lay nekk, wala mbir yoo xam ne noo koy tëralal suñu bopp, waaye ndigal lu jóge ci suñu borom tabaraka wa taala rek la ñuy wéyee. kon moo tax mu ne laa naktub wala naxsib ashahru hakada wa hakada, maanaam benn mu nekk 29 wala mu nekk 30. wallahu taala alam. la shakk ne ñi doon dund ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seen shahaada muy seen ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah shahaada bu dëgër la woon, boo xam ne ak naafiq àndu ca woon. te it xamoon nañ maanaam li ñuy wax lu mu doon. suñ demee ba jëmmi jamono nag lu bari soppiku ñu nit ñi, ba ñu bari di wax laa ilaha illallah, di wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, te taxul mu soppi seenu dund. loolu mënta tax nu wax ne duñ ay jullit, ndax lislaam dafa wut benn xadd faasil, wenn dig koo xam ne ku wax lii def nii yaa ngi ci jullit yi, ku ko waxul defoo lii bokkoo ci jullit yi. kon ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mooy miqyaasu sharia, nattukaayu sharia bi nga xam ne ci la ñuy xamee ab jullit. képp ku ñëw fi yow nga bëgg a xam jullit la wala du jullit, boo ne ko waxal ashhadu an laa ilaha illa allah mu wax ko, nga ne ko waxal ashhadu anna muhammadan rasulullah mu wax ko, jàppal ne ab jullit la. attey zahir yooyu sharia yépp mën nañ koo teg ci kawam, mu des nag digganteem ak boroomam. loolu moo tax wuuteeg pas-pas yu jëkk yi ak yu mujj yi du tax ñuy yëkkati mukk àtte boobu daal di wax ne kii daa wax ashhadu an laa ilaha illallah te gëmu ko, ndax kenn xarul ab xolam, comme li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Usaamatu bnu Zayd bi waaja ne ashhadu an laa ilaha illallah, fekk jaamaarloo na ak moom ci xeex bi, mu ñëw ba tiim koo jaaseem di ko bëgg a dóor, mu ne ashhadu an laa ilaha illallah, fekk xàcc na ba noppi mu àggale ko, rey ko. ñi ñëw wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi alayhi salaatu wasalaam mer ca lool. Usaama ne ko da koo wax rek pour bëgg a mucc, loolu moo tax ma rey ko. yonente bi alayhi salaatu wasalaam def ala shaqaqta qalba, ala shaqaqta qalba, ndax da ngaa xar ab xolam ba xam la mu wax dëgg la ci moomam déet. Usaama nee na continuer di wax baat boobu ba ma naan aka neexoon tey ji laa dugg ci lislaam sax, ndax naqar woo xam ne am naa ko ci loolu ma def. kon nit ki li mu wax ci bitti ci la ñuy sukkandiku noonu pour àtte ko ci,
bépp àtteeb sharia bu tegu ca loolee ca kaw loola lañu sukkandiku teg ko ca, waaye la nekk ci biirub xolam kooko digganteem ak boroomam tabaraka wa taala la. amma ndax ñi nga xam ne suñ digganteeg ñoom dafa xaw a soree ba bu weer di feeñ ci ñoom day fekk sunu jant soogul, ndax mën nañoo sukkandiku ci ñoom? mu kay waaw mën nañoo sukkandiku ci ñoom, ndax ginnaaw bis doxul suñ diggante ak ñoom, maanaam bis bii ñuy dund tey mooy bis bi ñuy dund ñoom, kon rawante nga ci jamono munta jeexital ci weer. ak rawante ci jamono du caagi ni gu jóg rek mën naa jeexital ci weer. kenn ku ne xam na ne suñ diggante ak Makka tey bu dee ci waxtu montar 3 waxtu la, waaye bu fekkee ne ci waxtu julli yi la, li ñu di jiitoo ci waxtu julli bari na lool. bu doon ci jamono jii léeg-léeg nga nekk fii waxtu woo xam ne gannaaw takkusaan la, jant bi soogul, boo demee ci télévision bi da nga leen fekk ñuy naafila, da ngay gis ñi bokk toog di dog woor bay dog fekk yow jullee goo takkusaan, kon raw nañ la. waaye nag rawewuñ la bis, te loolu doon lu am importance, mooy rawewuñ la bis. li tax rawewuñ la bis mooy bis bañ julli ajjuma ñoom ca nga julli ajjuma yow, bis biñ julli ajjuma ci nga julli ajjuma. waaye su fekkoon ne jamono yi ñuy julli ajjuma kat yow da ngaa ne ca alxames ja, kon dañ lay wax ne ñooñu mënoo woor a doog ñoom, parce que bokku leen bis. waaye dañuy julli ajjuma bu des tuuti ci kanam nga julli ajjuma ci même bis bi, kon mooy wane ne suñ umee ginnaaw yëg nga ne weer wi feeñ na, dañuy bu ca kanamee tuuti nga yow itam, buñ dogee bu ca kanamee tuuti nga dog, noonu rek ngeen di continuer comme ni ngeen koy defee ci julli ajjuma gi. kon rawante googu amul benn jeexit. amma nag li mbokk mi wax sànq ci lenn ci ñu nuy tudde noonu ay fëlëki yoon nga xam ne ay boroomi xam-xam astronomie lañ fii ci Sénégal, ñu ci bare jànguñu xam-xamu fëlëk, defe naa ne oustaz Babacar Ngom mën na maa seede ci loolu. ki fi ëppoon coow ak ñu bare ci ñoo xam ne ñoo gën a bari coow ci fànn googu, boo toogee ak ñoom gëstu leen da ngay gis ne xam-xam boobu jànguñu ko. maanaam yoruñu kalkinu xam manazil yi nga xam ne mooy manazilul qamar ak ya ca aju ak i atteem ak yu mel noonu ba mën la caa génneel guddi ak bëccëg, wala ñu mën la caa génneel ab calendrier. déedéet, nan la ñuy def ay logiciel lañu yor yoo xam ne ci internet bi ci ordinateur lañ koy jëfandikoo rek, dugg ci ab site internet wala yu mel noonu, xool lañ kalkin ba def ko ba àggal, ñu jël loola di ko nettaliwaat, ñu ne kooku borom xam-xamu fëlëg la, waaye du borom xam-xamu fëlëg. ñooñu la ñuy wax ci biir logiciel yi ñu yor ca lañ koy jëlee. moo tax lu ci bari ay njuumte yu mag a mag da ciy nekk, ndax du yoruñu xam-xam bu mel noonu. waaye nag ña ñuy wax nun mooy ñi yor xam-xam bi ma mën a defal seen bopp calcul, ñooña la chaque ne am nañ ay njuumte, waaye njuumte yu néew la nag, yu néew la, wuute na ak ñi nga xam ne ci ay logiciel rek lañu sukkandiku. amma lu tax nun suñ gisee weer yi arab yi duñ sukkandiku ci nun, ci sunu gis nun? foofu question bii jëkk a posé wu mooy ndax nun suñ gisee weer noo ngi ko yëgle ba muy àgg ci ay arab bañ di ko yëg? ndax toog nañ ci position nun boo xam ne sun lislaam am na doole, moo xam ci côté état la wala ci côté mbooloom jullit mu am doole moo xam ne seen baat àgg na fenn ba suñ gisee weer déclaré ko am na ñeneen ñu koy jox importance? jàpp naa ne loolu amuñu ko. ndax su fekkee ni ci sa biirum réew mën ngaa gis weer déclaré ko yow àggut ca ñu bari considéré wuñ loola, bokk ak yow aw réew, bokk ak yow ay tur, bokk ak yow ay sant, bokk lu ngeen di lekk, bokk lu ngeen di amaana bokk dëkk sax, kon ka nekk ca bitti nga xam ne moom dafa organisé wu, benn mu yor état boo xam ne état bi ay tribunaux ñooy séentu weer, ñooy dajale séentu weer buñ paree génne seenub àtte. wax dëgg yàlla man su fekkoon ne nun noo organisé noonu tey nga xam ne am nañ tribunal bu taxaw boo xam ne lislaam a ko tax a jóg te itteel na ko, mu ne mboolem jullit yi ci réew mi képp koo xam ne gis na weer wi su waxtu wi jotee téléphone fii déclaré, suñ paree tribunal boobu def déclaration ne weer wi feeñ na béréb sangam ak béréb sangam, kon tribunal boobu wax dëgg yàlla moom la ñuy déglu su boobaa.
waaye nag su fekkee lu mel noonu amut keneen ku organiser noonu ndax mën naa toog fële fekk ku organiser wut moom mu jekki-jekki ne weer wa feeñ na mu ne ah kon kat gaa yi weer wa feeñ na Sénégal nañ woor fii ci Màkka ak yeneen bërëb sàng bi ci àggunu foofu. beneen bi ci des mooy wóolootiku googu bul jàpp ne ay naar yu wóoruwut ay africain rek la waaye mbirum weer ci boppam dañ koo organiser wut maanaam état yi defuñu ci li leen war état yépp nag laa wax ndax loolu ma la wax noonu moom la ñuy dund ñoom ci seen bopp du caagi ni arab bi bu ko arab bi joxee xabaar bi da koy nangu léeg-léeg Arabie Saoudite dañuy woor Égypte duñu woor léeg-léeg Arabie Saoudite woor Koweït duñu woor non nekk noonu juyoo gi am noonu lay amee ci biir arab yi ci boppam ànd ak ne loolu waroon nañ ko weesu 1978 la Ligue islamique mondiale def benn congrès international boo xam ne boroom xam-xami l'islam yi ñoo ca bokk ñu étudier wàllu weer ba ne mboolem réew yi nga xam ne ñoo bokk ci Ligue islamique mondiale mën nañuy woorandoo di woreendoo décret boobu lañ jël ci jamono yi Malik Faysal séddale ko mboolem réew yi jullit yi ñenn ñi tàmbali di ko appliquer nagu cee bokk ñi dox ci ab diir ñenn ñi rocc ku ndànk-ndànk lii politique a tax lii ay juyoo la lii nangam la ba mujj nit ñi àggaat fii ñu àgg kon bu dee ci wàllu xam-xam ak wàllu science ak wàllu doxin loolu pare woon nañ ci bu yàgg mu des nag organiser ko ak teg ko ci yoon ak wóoloonte gi ma doon wax léegi mu am diggante jullit yi loolu mooy tax ñëpp mën di woorandoo ñëpp mën di wareendoo yàlla na borom bi tabaraka wa taala def loolu wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain taxaw ci sama wet wolof nee na lu neex du doy kon ñu ngi ñaan rek ñu yem foofu waaw ni nga ko amee benn ni la ko keneen amee benn te buñ toppee benn yooyu dina yaatu. da nga koo laajoon ban la bismillah. waaw maanaam ñu bañ a jaawale diggante calcul ak jëfandikoo li ñuy wax marasid jawwiya loolu moom la ñu tudd observatoire li nga xam ne weer wi fi nekk moom la lay won mën naa tuuti boo xam ne bëtu kese du ko mën a gis waaye nga sol ay lunettes parce que say bët dafa naqari nga mu won la loo xam ne gisoo ko woon loolu wane wut ne da ngaa def calcul maanaam li fi nekk rek loolu la won moo tax boroom xam-xam yi moo xam ci al majmau al fiqhi la bi nekk ci rabitatul alam al islami te mooy conseil scientifique bi gën a màggee ci biir ligue islamique mondiale bokk na ci yiñ saxal ne lu mën a nekk la mooy jëfandikoo marasid jawwiya yooyu pour séentu weer lu mën a nekk la ànd ak ne marasid yooyu ñu xam ne su fekkee ne niir dafa nekk ba muur ko mënu koo gis waaye asamaan si mën naa leer nañ weer wi tuuti wala affaire yi weex ba bëtu kese du ko mën a gis fekk kenn muurut sa digganteeg weer wi mais tuutaay ba moo tax doo ko mën a gis nga takk ay weer wala nga jëfandikoo lu mel noonu daal di koy gis su boobaa dara nekku ca lu baax la loolu la boroom xam-xam yi wax wallahu taala alam jazakumullahu xayran li ci tege mooy ñaan sunu borom subhanahu wa taala waxtu yi ñu def fii xalaat yi ñu doon def ñi ci def seen alal coono ñi tukki jóge fu sori ak ñi jóge fu jege lépp yàlla na ko borom bi bindal ay tuyaaba njuumte yépp yu dugg ci liggéey bi ndax doomu aadama mucc ci njuumte yàlla na ko borom bi jéggal yàlla na dimbale mbooloo mi ba mbooloo mi doon loo xam ne lislaam da ciy tedde muy teddeek lislaam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain